xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Madane Ndour nekkoon chef de cabinet ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te liggéeyam nekkoon muy daal di amal protocole présidentiel bi ginnaaw ba kii di Moustapha Diakhaté yëkkatee kàddu daal di koy jëmale ci protocole présidentiel bi ba li ni mel daal di sabab ñu daal di koy teg loxo kookee di Pape Madane Ndour yëkkati na ay kàddu daal di andi ay leeral si naka la protocole présidentiel war a daal di doxee correctement ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Pape Madane Ndour ne ñiy jibal kàddu naan premier ministre amul droit daal di dox ci tapis rouge wala amul droit daal di yéeg ci akub avion de commandement daal di tukkil réewu Sénégal ne ñuy jibal kàddu yooyee ne teguñ ko ci dëgg teguñ ko ci yoon ndax ne protocole réewu Sénégal waxut li ni mel. nee nag ci fan yi ñu génn gis nañ ñu bëri ñu bokk ci opposition bi yëkkati woon ay ŋàññ daal di koy jëmale ci voyage yi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko da ko doon amal daal di koy jaarale ci benn avion aéronef bi nga xam ne armée de l'air ñoom ñoo ko daal di moom ak ci benn jet privé waaye ne ñooñee seen ŋàññ yi ay ŋàññ yu infondé la ndax ne protocole réewu Sénégal moom moo ko daal di maye. ne lu leer ba am moom mooy que ne liñ dippee tapis rouge ak bépp avion bi nga xam ne réewu Sénégal moom moo ko daal di moom ne li ni mel dañ koo daal di jagleel exclusivement président de la république. nee nag kookee moom moo daal di am sañ-sañu daal di invité ku ko neex mu daal di yéeg ci akub tapis rouge waaye tamit moom moo am sañ-sañu daal di jox ku ko neex avion bi nga xam ne réewu Sénégal moom moo ko daal di moom te ne ci cas de figure yi ñuy daal di waxee ci voyage du premier ministre bii di Ousmane Sonko ak lu muy dox ci tapis rouge bi ne li ni mel président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di autorisé donc ne protocole boobee amul lu ko gën a valable amul lu ko gën a valide ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.